alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci xisnul muslim te ñu jeexal ñaan yi nga xam ne mooy ñaanu witr. te ñu ñëw ci ñaan goo xam ne képp koo xam ne jàq nga wala nga tiit wala nga am ay jafe-jafe, ñaan gi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale pour ñu ñaan ko. ñaan gi mooy allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik nasiyati biyadik maadin fiya xukmuk adlun fiya qadaa'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi alghaybi indak an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a huzni wa dhahaba hammi. loolu mooy allahuma yow yàlla, man day sa jaam bu góor laa wala sa jaam laa, di doomi sa jaam bu góor ak sa jaam bu jigéen. samay mbir wala samay càmbarga day mi ngi ci sa loxo. say atte it mooy dox ci man. mboolem say atte it lu maandu la. maa ngi lay ñaan ci bépp tur boo xam ne yaa ko moom, tur woo xam ne yaa ko tudde sa bopp, wala nga wàcc ko ci sa téere, wala nga jàngal ko kenn ci sa mbindeef yi, wala sax nga denc ko ci fa yow. maa ngi lay ñaan nga def alquran muy sama leeru xol, waaye muy sama naataange xol. waaye it alquran nekk sama leeru dënn, waaye mu nekk li nga xam ni mooy dindi samay tiitaange, waaye di yóbbu samay njàqare. ñu baamu ñaan gi allahumma inni abduk ibnu abdik ibnu amatik nasiyati biyadik maadin fiya xukmuk adlun fiya qadaa'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw allamtahu ahadan min xalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi alghaybi indak an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a huzni wa dhahaba hammi. kon ñaan gaa ngi noonu. képp koo xam ne am ngay jafe-jafe wala nga tiit wala nga jàq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ñaan goo xam ne moom la nit ki di ñaan. yàlla nañu yàlla may dégg ak topp te def ko ci yéen. ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.